kii sama copain la yow. Amadou. Let's go. nga gisee. mais dañ na tey saa yi temps yi gisuma la fenn sa waay. waaw xam nga rek nekk ci ay lijjanti quoi. ah si yow nag borom lijjanti gi. xam nga loolu xoolal xam nga saa yi comme temps fi mu toll nii. ci affaire liste bi. comprendre nga. dañu ci am ay sources yu leer fi mu jógee ci kaw. sources yooyu laa yam naa la bëgg a jox. xoolal dama ne la Ahmadou. Golo Kanté jéggal ma ko. xam nga weer wi ñu nekk. ak li ngay wax ni méngoowul. te man fi mu toll nii dama nekk ci promo bi nga xamante ni tey Canal Plus mu koy def. muy promo royal. képp koo xamante ni def nga sa abonnement wala sa réabonnement. am nga chance ñu ñëw sa kër ndogo ak yow man ci laa bokk. ñëw ndogo ak yow. te tamit am nga chance su gagné bee boo xamante ni pour def sa ziar la. ci képp ku mënti doon def nga sa abonnement wala sa réabonnement. mënu ma nekk ci loolu nekk ci weer yi bëgg a nekk ci li ngay nekk. mais kanaan nga def loolu. waaw léegi nag moo tax ma ne li nga yor nii. doxañoo ko rek te jéggal ma ko. maam ñëw ndogoo ak yow pare jox may la billet ziar bu dee nga. waaw am na ñoo xam noonu la ñuy yëngu. ah Fall loolu neex na de. waaw baax na amal jàmm. ma xoolal mais su ma la waxee sa waay ci la bokk doo ko xoolal Ahmadou xanaa xamoo ittaqulaaha. waaw ittaqulaaha mooy ragalal yàlla. parce que lu fay ragal yàlla uti. def ko da nga ko war a def nag moo tax. ñu déggoo. ah dem ni ah. waaw. mais booy est-ce que bokkoo ci liste bi sax. ndokk. tur dëgg yàlla. man xamul man sant bi ma gis gàcce ga. xale bi jékk na de. te depuis suba ba tey mi ngi taxaw fee paan. kii de bu amul woon mécanicien ma dem fa taxawaayu mécanicien. soxna si yow problème huile nga am de boo leen jënd dinañ jënd huile bu baax. problème huile. waaw huile bu baax moom bu ma ko bëggee fan laa ko mën a amee. huile bi bëri nañ te wute booy jënd da ngay jënd fuel lip mooy huile bu baax. fuel lip. waaw loolu moom sëñ bi fan laa ko mën a amee. xaar après ma xool la sama gars yi. dimbali ma waaye soxla naa de. d'accord Bara Ndiaye huile fuel lip bi li ma ci desal bëri na. fuel lip. amul problème. ça va grand. ça va bien. xoolal Bara Ndiaye. may ma tuuti nga waan ma dégg nga. Aujourd'hui ok d'accord c'est un autre jour. ça va soxna si. ça va maa ngi si jàmm alhamdulilah maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. man de dama laa dégg léegi ngay wax turu huile fuel lip. waa huile fuel lip man maa koy jaay waaw. man laa pan léegi su ma si bëggee nan laay def. amul problème su ma xamal loolu kay soxna si génne naa la ci bu yàgg. xaar wala sama gars yi ñu indil la. allo Ama Ndiaye. xoolal maa ngi nii ci ndiggu koñ bi ah dama bëggoon fat ngeen di wax léegi benn butéel huile fuel lip. ok d'accord maa ngi lay xaar. ok soxna si yow su ma teeloon a xam yow génne naa la ci butéel bu yàgg. sama kër gi nii. sama koñ nga paan. grand yow baax na. mais grand huile bi baax cher. non seerul teew gratuitement laa la koy defal dama la koy may sama koñ nga paan. te jigéen nga baax nga de. loolu du dara. waaye léegi huile moom su ma si bëggee beneen yoon ñan ñoo koy jaay. huile bi nag TNT groupe ñoo ko fi indi mais fépp foo dem ci Sénégal dañ koy jaay. mais nag mën naa la jox numéro téléphone yoo xamante ni boo leen woowee mën nañ la orienté. wax la fan moo ko am. defal loolu ok jëlal numéro yi. jëlal 77. 242 58 58. 77. 651 19 19. 77. 639 25 80. numéro téléphone yaa ngi noonu koo ci woo mën nga leen jot ñu orienté la. gis nga fat ñu indil la ko. moom daa gaaw sax. fuel li ba ngi nii huile bu baax. bébé wër naa mécanicien ba sonn. man am naa mécanicien. mu ne ma huile laa paan. waaye ju baax ji de moo ñëw indil ma huile fuel lip bi. gratuite nag bee. ah mais Cheikh bi yow moom borom baax nga de Cheikh bi naka moom. sant yàlla. ba lépp jàmm. lépp jàmm nga. mais fu mu jëm. fu mu jëm ak huile bi. soxna si huile bi day jaay. mais waa jaay ñu ko kon. bu la ci bëggee ngeen woote ci numéro yooyu ah demal waay. sëñ bi ah jaayul. xam nga lan muy def. waa kii ñàkk